ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride demal Google tapé Jazboul Mouride bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook Instagram Twitter Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. لما أتى القرآن حسين ربي كله منا وجعل أسهاننا وسامحنا وحيدنا وزايخنا إلى جنة نهم ألما أتنو إنزلنا في الوسط ومصاحبنا في الوحدة المصباحنا في سلمة ودالنا في الخير ومن خزنا في الفتنة وآسمنا به من السهب وهواي وكد يا رحمن يا رحيم المعلم أهدي بشهادة أجرنا وقم بشهادة عملنا وقرآن بعافية خدونا وآسرنا وتشل رحمتك مسيرنا وما لنا واسبس جاله فيك حل يحسن بنا ومن علينا بسره يبنا علم أتل تقوى سدنا وسوق بك سخرانا وعفتنا وامنا من الجهل الخلاف بلانا وسرايا بلا مسلم يا رب العالمين اللهم بلغ السوا ما قرأناه ونور ما ترونه دروي سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام الأرواح آبائه وأمهاته وسواج السراد والسلام أرواح الأرواح أجمع الأرواح آبائنا ومهاتنا مسائحنا أرواح جميع المسلمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Serigne Abdou Sakor nag nee na mi ngi siyaar bu baax a baax jëwriñam Serigne Gunda Bass waaye di dollee ñaanal rek Serigne Bassirou Fall alxuraan yàlla yokk ay leeram nee na it mi ngi ñaanal taalibe yëpp ci ndigalul Serigne Gunda maanaam yàlla may leen jàmm may leen xéewal yu bari yu ñu mën a liggéeyee maam Cheikh Ibrahima Fall. kaamil bii ñu fi doon jàng it mu toll ci fukki kaamil ak ñaar nee na yal na ko yàlla nangu nee na yal na ko yàlla nangu bu ko nangoo def ko ci ruuxu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ak saxaaba yëpp waaye def ko ci ruuxu sunu jëwriñ ju mag ja xaadimu rasul Serigne Touba waaye def ko ci ruuxu ki nga xam ni moo waral bis bii nag nga xam ni moom la ñu maam la ñu gërëmoon muy maam Cheikh Ibrahima Fall waaye def ko ci ruuxu Serigne Bassirou Fall alxuraan mi nga xam ni kenn ku nekk xamoon na digganteem ak alxuraan loolu daal nee na def ko ci ruuxu jullit yépp nag faj seeni aajo alxuraan mën na ko nee na yal na ko def kon nag ndigal laa ngi noonu ak ñaan yi jóge ci Serigne bu tedd bii di Serigne Abdou Sakor jërë ngeen jëf mbooloo mi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen nuyoo nag fii ci pencum maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina fii ci Touba ñu gën koo xam ci Oumoul Khoura fii ci Baye Fall gi nga xamante ne bii Serigne Abdou Lahad Mbacké mu baax ma moo jëloon dëkk bii wala pàkk bii jox ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall muy ab lim boo xamante ne bii ñoom rek ñoo ko dëkkee ndax kër maam Cheikh Ibrahima Fall gaa ngi ni ngay jàkkaarlool ci penc mi li ko wër lépp mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñoo ko dëkkee ak mboolem seex yi nga xam ne dañoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina xam ngeen ne tey nag mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu ñuy fàttaliku bis bi nga xam ne ci la ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim gërëme woon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ca Daaru Salaam muy ngërëm loo xamante ne bii xam ngeen ne boobaak léegi ñu ngi di ko fàttaliku waaye bis bi nag sunu borom jaarale ko ci loxol Serigne Bassirou Fall alxuraan muy jàmbaar joo xam ne di fuutu woon fi Serigne Mbacké Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina xam ngeen ne bis bi yàgg nañ ko woote ca Tiwaawoon waaye amoon digal ci Cheikh Mouhamadoul Amine Bara ngir indi ko fii ci Touba boobaak léegi itam mboolem kilifa yi di ko teewe at mu jot xam ngeen ne mboolem seex yi ànd na Serigne Touba Cheikhul Khadim Serigne Bass doon ko taxawul boppam daan ci bernde waaye daan ci jàng alxuraan di ci jàng ay xasida lépp loo xamante ne bii rek bis bi da koo laaj ñu ko ci daa def waaye tey jii itam yàlla dogal biñ demee bay dégmal bis bi xam ngeen ne daaw Serigne Bassirou Fall alxuraan moom sama borom dogal na moom mooy ki nga xamante ne bii moo ko taxawuloon boppam waaye bi nga xamante ne bii sunu borom dogal na tamit bis ba jàll na daaw mu daal di fi bàyyi koog doomam ji sëñ Gunda di ab taawam waaye tamit bàyyi koog tamit jëwrinam ji mu fi bawoon muy Serigne Bada moom sëñ Mbacké Fall wutu woon ko bi ne bay dégmal bis bi itam gis ngeen ne ci la ku baax kooku di Serigne Bada wuy ji bàyyam ba sëñ Mbacké Fall ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tey nag sëñ Cheikh Thiocké ànd ak doomam ju baax ji tey ñu taxawu bis bi taxawaay bu am
solo ñu taxaw nag ak sunu waajur yu baax yi ku ci mel ne sunu baay Moustapha Seck Baye Fall xam ngeen ko ak sunu baay Baara Mbodj ñu ay jàmbaar lool ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall di borom yi xam-xam xam naa duñu guddal dañuy bàyyi Baye Baara mu nuyoo su ko defee mu leeral ñu rek lan mooy cosaanu bis bi ci li nga xam ne yàgg nga koo dund ak Serigne Bassirou Alxuraan ci bis bi teewaawoon ba fii ci Touba bala ñuy agsi ci Baye Moustapha Seck. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. bis bi moom daanaka mel na ni ñëpp ci nit ñi mokkal nañu ko ndax bis bi nga xamee ne dem nañu ba di ko gëstu ñi ko doon gëstu dañu ko laaj mag ñi fekkee jamono Cheikh Ibra ñooñee lañ ca wax dañu ko gëstu ba ni bisub talaata la woon de di fukki fan ak juróom-ñaar ciw gàmmo waaye ma ngi ko defe woon Darou Salaam bi ñu ko waxee ba takk ko it ci kaw gàttal gi moo dañu ko daal di yut sëñ Bassirou Alxuraan sëñ Bassirou ni leen man dama am kilifa daal di ko jox ko sëñ Modou Aminta Fall sëñ Modou Aminta Fall ni ko dellul nga wéyal ko yaag taalibe yi ca lay doxee ba fi mu nekk nii bis bi nag de mën na ñaari ay kiimaan da cee feeñ ndax ku ne xam na ni màggal dafa jàll gàmm door a ñëw gàmm gi bis bi dellu si ñu def bis bi màggal ciw tiis la juddowoon sëriñ bi di sant boromam ngir li ko ci yàlla séen tam nar ko bokk ak ñëpp gàmm dikk muy gan ak jamono ak Moustapha alayhi salaatu wasalaam njëriñ yi bari ñu def ci lañ ca doon def bisub Cheikh Ibra bii dikk sëriñ Touba gërëm ko ci ñu di ci def la ñu defoon ca màggal ga ak la ñu defoon ca gàmm ga ñu mën koo defaat ci bisub Cheikh Ibrahima Fall kon mel na ne yëf yi yàllaa ko jaxaseel boppam te jaxase gu ñëpp mën a jëfandikoo da kon nag liggéeyal Serigne Touba borom xam-xam yi waxoon naa ko ca ba ñuy def avant première bi waxoon naa leen ni leen jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla bokkuñu jaamu yàlla jàng julli war saka dem Makka saraxe dox ak bokk liggéeyal yàlla ci mbindeef yi nga koy def ni mbindeef da nga leen di jariñ te yàlla dong tax ci wàllu wax ak jëf te lii moom rek fi xew jàng alxuraan tagg yonent bi alayhi salaam def ay tahlil def ay tasbih yooyu yëpp nga def ko ba noppi nag berndeel nit ñi dëppale xol yi ba kenn ku ne bég mbégum lislaam loolu moo tax bis bi jóg kon noo ngi leen di gërëm te di leen sant te dina xamal ne bis bi rek mooy bisub jàmm bisub dollu ko bisub mucc yàlla nañu ko yàlla defal ca dara jëmam Cheikh Rafal Baawul Muridiina bisimilah. barkalla jërëjëf sunu baay jërëjëf Baye Bara Mbodj macha allah tënk na sax cosaanul bis bi li nga xamante ne bii noonu la bis bi tàmbalee woon ba tey jii mu egg si ñoom nag ñuy ay ñoo xamante ne bii xam ngeen ne depuis sëñ Bass ba léegi bis bi ñoo koy taxawu sëriñ bi joxal leen ci cër bu yaatu di ziar baax sunu Baye Ibrahima Dia di ko jaajëfal bu baax a baax Baye Moustapha asalaamaaleykum wa rahmatullah lan ngay wax mbokki taalibe yi jàkkaarloo ak yow ñëw nga tey ci bis bi ñuy fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall ci ngërëm la waaye mel na ne Cheikh Ibrahima ku bëri ngërëm la waaye benn la ci ay ngërëm yi nga xam ne sëñ Tuubaa gërëm na ko yabaloon ko Ndar bis bi sëriñ Bassirou Alxuraan mu tegu ci loxoom tey jii mu tegu ci loxol sëñ Gunda mu ànd ko wéy juróom yi nga xam ne ñoom la bokk sëñ Mbacke Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu di ko fàttaliku fii ci Jannatul Mawa wa man biha daxala fi amrin fala yakun xaiban wala munsafila yaa rabbana habli bi akil ko sëriñ na hayatu jurika sëriñ amin sëñ Modou Mamoun noonu ko Cheikh Mamadou Lamine waxe léegi noonu rek la mbir mi tëddee bis bi daal day am lu may gën a firil muy waxe Serigne Touba la may firil saa su ne ndax borom Touba da wax ni xultu wa yaa mi isdarat umoosi wa futtu bil xamoosi fil xamoosi sama tey ju nekk day gàcceel sama démb sëñ Modou Mamoun bis bii bis ba ñu ko jëkkee màggal ca Tiwaawan aw béy wu jigéen lañu ca rey booba nun daanukat yi noo fa nekk noo fa ne béy wu jigéen lanu fa rey kër Lamp Nduur def ko fa ñaari at mu wàccub liggéey waaye bis bi nag ku nga tudd na nga ñaanal sëñ Adama Ñang wakkaane akkan alayna nasrul mu'minina moo ko dox mu sëñ Aydara Mbàkkam Daaru Muxti moom la
Baye Mor Ndiaye tomb deel ne ko may bët sëñ Massamba Ndiaye waxi ba ma ne Mor Ndiaye ma ne ko Fall mu ne ma ndax xam nga bis bi sëñ Bamba bi sëñ Bamba gërëm ci Fall suñu sang bi mu ne ko bëgg naa koo xam mu ne ko sëñ Massamba Ndiaye waxee ma ko wax ni na mooy ba Cheikh Fall ba mu ko ne Massamba Ndiaye mu ne ko Fall mu ne ko ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba gërëm mu ne ko bëgg naa koo xam Fall mu ne fukki fan ak juróom-ñaar ca aw gàmmu dëppoo bis boo bi nga xam te ni daa topp ci altine te ko ñu ko def nga mer ne maa koy talaata mu ne waaw kay. mooy talaata. bis boobee ñu gàmm ko ñaari at nun daanukat yi sëñ Adama Ñang sëñ Adama Sarr mii sëñ Dam Touré mbooloo moo mee sëñ Ibrahima Booy mbooloo moo bari nuy ay daanukat yi jant di xasay rek muy suñu liggéey ñoo xam ne bis bii nag xobu xël la xobu xël rimb nag gémma ñu def nu jébbal ko njabootu maam si Ibrahima Fall mu teg ko ci loxo sëñ Modou Aminta Fall sëñ Modou Fall Fall mu baax ma sëñ Modou Fall Fall teg ko ci loxo sëñ Basir Fall alxuraan mii nga xamante ni jëmmi ngërëm la jëmmi sëñ Basir Fall alxuraan rek moo tudd ngërëm moom. kon sëñ Modou da ko defoon jëwriñ ci bis bi. ah sëñ Modou da ko defoon jëwriñ ci bis bi. da koo defoon jëwriñ ci biir moo da koo jébbal ni ko bis bi yaa ko yeyoo damaa bañ a guddal ni ko bis bi yaa ko yeyoo fabal mu ngoog yaa ko moom bis bi bisu sëñ Basir Fall alxuraan bisu ngërëmu maam si Ibrahima Fall la nag waaye bisu sëriñ Basir Fall alxuraan sëñ Modou Aminta Fall mu baax maa ko jox ba loola amee xool nga li sëñ Bara wax ni léegi nu dem ba nëgën ñuy rëyi gëléem di rëyi nag lim bi mëneesu koo wax gàtt yi xamul nu ñu toll fu nekk nag ba Europe aw ñama nga fi jóge di ñëw te ba ñu koy tàmbali ko ci aw béy wu jigéen kon sëñ Touba ak maam Cheikh Fall seenu mbir seenu doxin mëneesu koo xiyaas mëneesu koo misaal te nag bis bi nañu xam ni ndagam juddu woon na ba noppee tam day doog a fer te bis bi day doog a fer te bis bi nag war naa mat waxambaane te dina ko mat te bis bi war naa sëmp kër te dina ko doon te bis bi nag war naa dimba bis bi di atte jamono te dina atte jamono te day doog a fer kon rek dañ war a xamante ne lay ba di xëy mi dina ma fi jëm sant nañ leen bu baax te bég nañ ci yéen itam sunu xol seet na yàlla leen fi yàlla yàggal ci barkeb sëñ Modou Mbodj ci barkeb Baye Djibril Seck jërë ngeen jëf tubaarkàlla. ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride demal Google tapé Jazboul Mouride bésul benn émission mu yóbbu la YouTube ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook Instagram Twitter Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.